mbégte bu dul jeex mbokk yi la ñuy am saa suñu daje génn ci waxtu wi lee ci leeru jamono la voix des sans voix bisimila ci xibaaru suba si lu ci gën a fës nag bokk na ci génnub àdduna artiste compositeur bi lee di Thione Ballago Seck nekk ci dimanche gi nag la daal di wuy ji boromam ñu daal di ko jébbal boromam yi tamit ci sëgee ca Yoff gannaaw gunge goo xamante ni askan wi yëpp daal nañu ko tertu daal di koy rek gunge ba ci këram gu mujj kenn desut njaboot am di jàmm soppe ba rek àndandoo ñëpp daal di gunge Papa Thione ci këram gu mujj des na ko teewlu ak sunu naataango ba ñu fa xëyal démb di Serigne Gueye ay ndaw yo nekkee ca ñetti gox ca Galdomène ba ca Tëmbeen ñoom nag ñu nga tekkee féetewoo ca département bu Kébémer la ñuy sàkku nag moo ñu daal di leen delloo seen juróom fukki hectare suuf ya nga xam ne nii jàpp ne ne ab promoteur privé moo ca teg loxo ñoom nag nee nañu duñu ko seetaan benn yoon ñu koy rek salfaañee te ñoom ñu ne fa war kaa mën a jëriñoo mbokki lii moo gën a fës ci xibaar dina ci toftal rek li yéene kaay xëy fësal bismil ñu tàqan ni xibaaru suba si mbokk yi mbégte gu dul jeex la ñuy am saa su ne di leen dalal ci xibaaru suba si daañu ko dooree ak tiis ni ki démb la ñëpp daal di xëyee ci faatu gu bette bu Thione Ballago Seck di artiste compositeur nekk yi tamit ndaanaan ci wëyub musique Sénégal kulli wëykat ca noone yi tamit moom Thione Ballago Seck ni ki ci démb la daal di wuy ji boromam daal nañu ko jébbal te sëgee ca Yoff ci nag gunge goo xamante ni askan wi fu ne lañu bawoo ci mbir réew mi ngir rek daal di koy gunge ci këram gu mujj kenn desut di njaboot am di jàmm soppe ba ci àndandoo ñu teelu ci leeral yeeg Serigne Gueye. ginnaaw bu xibaarub génn àdduna ki nekkoon lead vocal bu Ramdan Jibé këram gi nekk ci Ouest Foire la nit ñi jëmali naqar ak tiis ngay gis ci kanam yi. damay jëkke inna lillahi wa inna ilayhi rajo xool gor pire dem na. seede yi di benn artiste yëpp daal di nañu delloo njukkal Thione Ballago Seck. lu tax Thione def benn album woo ci askan wi yëpp pour woykat yëpp nañu ñëw woy mooy booloo leen dafay jeex. sopp Seydina Mohamed ay nag yàlla kenn du xëcc ak moom waaw fa mu jëm nag ragalu ko ndax nitu diine dëgg la ku gëm yàlla koo xam ni daawul faat waxtu. Thione Seck lu koy metti da koy metti léegi-léegi mu faj ko léegi-léegi mu jeex léegi-léegi te jullit dëgg noonu lay mel ñëpp ne baax na barki Seydina Mohamed li ko dalee ci Youssou Ndour ba wàcc suuf ñun ñëpp d'accord ni Thione Seck ku baax la. Mamadou Diagne bu Fojeka di indi ay seedeem. 2007 lañ ñëw seet si ko ni ko kat dañu bëgg nga tëggal ñu sunu gala bi dégg nañu ne da ngay laaj xaalis bu bëri ci ñun amuñu ko mu ni daal comme gala la ci seen organisation bi gëm naa ko lu ngeen ma mën a proposer rek wax leen ma l'essentiel naa mën a fay samay ay musiciens lañ ko proposé woon ba léegi moom lañ koy fay. CEDEAO en cœur ab ndono lu mu bàyyee doomam jii di Wally Ballago Seck. projet boobu nag Wally war na ànd ak baayam yi fi nekk ak musiciens yi fi nekk en Afrique au Sénégal un peu partout dans le monde pour que rêve Thione boobu ñu réaliser ko. gannaaw bi ñu amalee levée du corps bi ci hôpital Fann lañu daal di jubali armeel yu Yoff di fi Papa Thione mujj tëdd yàlla na ko yàlla xare aljana. allahuma amin yàlla ko yàlla xare àjjana moom Papa Thione ñu daal di waxtaanee nag lu jëm ci ndawi Galdomène ak ca diwaanu Tëmbeen benn ci département bu nekkee ca Kébémer la ñoom ndaw ya fa nekk nag nee na ñu dañoo teg loxo seen juróom fukki hectare suuf ba ko njukkale promoteur privé bu ko bëgg rek amal ab projet agricole ñoom ndaw ña ni du ca dal tax nag fi mu ne ñu daal di sumb xeex bu amul àpp jëmale ko ci kookee ñu teewlu ci Omar Kayre. jóge ci Galdamel Bey Ndiouga Tëbbeen 1 ak Galdamel Kalidou bokk ci commune bu Thiep ci département bu Kébémer ñoom ndaw ñi nag tase ci Galdamel Nawodi Bouyo ànd ak seeni ñoñ di wane seen naqar ñoom ñi doon manifester nag ne juróom fukki hectare ci seen suuf la ñu daal di affecté te laajuñu benn yoon xalaatu population bi nga xam ne ñoom la mbir mi soxal. depuis 2010 ba 2021 gis nañ fi plus de 1000 hectares yoo xam ne ni joxe nañ ko ci commune bi du fii rek. mën nañ fi wane fii plus de 200 hectares yoo xam ne nii dañ kaa délivrer ay nit léegi nag ñun dañoo taxaw ñun ñi nga xam ne nii ay jeunes lan ay ndaw lan bëgg a liggéey bëgg ñu tey yéeg ci benn gaal di dem Espagne wala leneen dañuy wax
nañu jox suñ suuf ñu liggéey ko fi ñuy jox ay promoteur ñun ñii fu ñu fi joxoon tey ñu liggéey ko amul délibération amul permis pour dagg garab yi dem nañ ci sous-préfet ma ne mu ne ñu nag léegi lan ngeen bëgg ma ne ko man sous-préfet lenn laa bëgg mooy nga waa ji nga xam ne nii mu ngi ñëw suñ suuf ñu dagg suuf natt ko ba pare waa ji mu ngay tabax di profité di samp ay asperseur am pour gaaw sampoo bëgg ñu bañ ko faa jëlee def ay pépinière am moom lañ bëgg mu arrêté liggéey bi. préfet mu ne ma man de loolu mënuma si dara. ñoom ñi nag ki ñuy joxoñ baaraam moo di seen meeru dëkk ba ak kii di chef de village bu Galdamel Nawodi Bouyo. man nag chef du village Galdamel Benjugu laa moom itam chef du village Galdamel Nawodi Bouyo noo ko bokk daal waaye man yëgu ma ko yëgu tinu kenn waxu ma ko dama ko dégg nii rek ñu ne def nañ war nañu nii joxe nañu nii war nañu nii xam naa ne liggéey bi dañ ko forcé rek def ko rek waaye ñun kan yëguñu ci dara. ñoom ñoo joxe ñoo ko maire ñoo joxe ñoo ànd. suuf si maire ak commission domaniale am ñoo ko joxe loolu lañ bëgg ñu leeral ko. yóbbu mbir mi ci yoon ngir mu àtte ko. Oumar Kayre Louga Walfadjri. Oumar Kayre ci noonu nag le maire bu ceeb daal di faxas yile tuuma gi ñu gàll ci ndoddam bam seetu wecc moom Mouhamed Dia daal di àdduna nag lu jëm ci njukkale suuf soosule ay baykat yoo xam ne jóge nañu feneen loolee jotoon nañu koo xaatim ñi ki 1997 ba tey te bu weesoo loolu yi tamit suuf sa ñaari gox képp ñoom ñoo ko moom di askan bay yeewoo ca Galdamel ak Nayro Bouyo ñoom ñoo décidé taxaw temb nas ak nocc seen diggante teek promoteur gile moom du ca lenn ñu teewlu ko Mouhamed Dia maire bu ceeb ak Omar Kéré ba tey. nga lii moom la sama doom yooyu wax ak ay sama rak ak samay jërbaat dafa méngoowul ak li fi am firnde bi mooy ñi fi taxaw tey amul kenn ka nga xam ne day taxaw ci di seede loo xam ne lii amul. suuf sii ñu taxaw nii am na délibération boo xam ne bii 1997 ci la ñu ko defoon. kon du man maa fi nekkoon la ca xew mooy dëkk bi. comme seen suuf la ñoo waxtaan ci seen biir ànd ko ak seeni partenaire ñu juboo ci ne mën nañu def fii benn activité boo xam ne bii ku ne da ciy gis boppam aussi collectivité territoriale bi dina ci gis boppam mais ñeneen ñi nga xam ne ñooy mini village environ yi daañu ci gën a gis seen bopp. beneen bi mooy village yi wax ne dañu ci bokk chef de village yaa ngi nii taxaw da ngeen di laaj chef de village yi ndax bokk naal nañu seen suuf wala laaluñu seen suuf. bii ñaar fukki hectare la. benn dëkk la concerné muy Galdamel Nawodi Bouyo bu ñu demee ci partenaire bi du mas a wax ne 1 franc la jël pour am suuf li fi nekk mooy waxtaan bi d'accord ci ay conditions yoo xam ne yii ci protocole moo ko définir loolu la ñu defa gum fii te loolu moo fiy dox fii defa ñu fi jaayuñu fi suuf benn jokki wuñu suuf ci anam boo xam ne bii jaarul yoon ñetteel bi mooy ña koy joxe aussi askan bi ko moom te di ko mbubboo ñoom ñoo joxe seen suuf leneen li nga xam ne lii wax nañu ko aussi mooy jéem a yàq di wax ni am na ay suuf yu bëri yu ñu joxe ci biir commune bi dañoo xamul rek amul benn 1000 hectares 600 hectares la Sénégal yépp xam nañu domaine agricole partagé bu ceeb te loolu aussi ñu ngi ko defoon 2008 kon loolu aussi du man maa ko defoon mais service continuité la bu ma ñëwee maa koy exécuté. Casamance seenub njàmbat ci ay gox yu fasantikoo daanaka bokk na ci am ndox mu sell bu nu war a mën a jëfandikoo askan ba nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ca diwaanu Kuba Naaw ñoom nag dañoo mujj sax wàcc ci mbedd mi amal doxub ñaxtu takk morsoy xonk ngir rek sàkku ñu daal di indil ndox mu sell bu ñu mën a jëfandikoo joxoñ nañ ci nag baaraamu tuuma Agifor mi ñu jàpp ne na mu waroon na taxawoo gox ba taxawewu ko ñu teewlu ci Amady Khalil Jéeme. ci Kuba Naaw ak dëkk yu ko wër am ndox bu sell jafe na lool lu ko waral mooy ndox du gën ci robinet yi ay fan wala ay weer foofu ci diwaan yooyu diwaan boobu nekk ci département bu Bignona ndoxum teen la famille di consommer ci zone boobu ak danger yi nga xam ne yooyu lay représenté population yi nekk ci diwaan yooyu mer bi fut ñu daal organiser dox ñaxtu foofu ci Kuba Naaw. toog nañu lu mat juróomi weer amuñu ndox bi ay 1 heure de temps 2 heures de temps lay ñëw. jeex na ba ëllëg alors bu ñëwee dafay fekk ndox bi amul benn qualité du am benn qualité boo ko naanee nga gis xale yi commencé nañu am métitu biir parce que ndox bu ñuy naan la. 2015 ba léegi amatuñu assemblée générale xamatuñu dara li xew ci gestion robinet bi or Asifor association la mbootaay la boo xamante ne képp koo am robinet këram bokk na ci
parce que dañu ne association des usagers des forages ruraux alors képp ku am robinet ci biir këram bokk na ci association bi su bokkee ci association bi war na xam exactement lan la ñuy am at bu ren yëpp lan la ñuy am lan la ñuy dépenser ak lan moo des ci kees bi ak lan la ñu war a def ci at yu ñëw pour ne pas que lu mel nii am. ñàkkum ndox bu sell qualité ndox buy gën yeneen saay si robinet bi te muy am lu xonk passe bi nga xam ne électrique la woon léegi groupe moo koy fonctionner loolu moo tax population yooyu daal di xalaat ni malversation moo am si gestion Asifor boobule bi nga xam ne weesu na juróomi at kenn defu fa réunion de compte rendu kenn defu fa assemblée générale moo waral population yi daal di jóg yëkkati seen kaddu. ndox bi dafa cher parce que dañuy ne villageois yi ñi nekk ci dëkku kaw yi ñoom ñooy ñi néew doole. mais ñi néew doole ñooñu boo leen sëfee loo xamante ne ki am doole sa sëfoo ko kon da nga koy rey. ñun bëgg nañu xam sa 4 millions yooyu noonu nu mu demee fan la ñuy jaar ba ñu am dettu 4 millions loolu bëgg nañ ko xam loolu moo tax ñu bëgg a convoquer réunion assemblée générale ñu expliquer ñu boru 4 millions boobu noonu nu muy demee. parce que ba léegi bu fekkente ne boru 4 millions bu fii boo fi amee ñaari facture dañ lay couper donc boru 4 millions yooyu noonu bëgg nañu xam exactement nu mu demee. fan la ñuy jaar ba bor yooyu noonu am. état bi d'abord na ñëw xool saytu li am fii def benn audit ba xam exactement lan moo xew fii nii ci gestion ndox bi ba pare mu dugal ci loxoom pour jéem a saafara loolu noonu. manifestation yooyu di exiger démission bureau boobu pour ñu remplacer ko ak bureau bi nga xam ne ay nit yu wóor ñoo fay nekk ñi nga xam ne dañuy jiital li nga xam ne loolu mooy qualité yu ay gestionnaire information communication consultation transparence ak éthique. Ziguinchor Amady Khalilou Diémé pour la radio télévision Walfadjri. Amady Khalilou Diémé foofu la ñuy desandi sax ndax njiital fédération bu Asifor ca diwaanu Kanoulayes bu département bu Bignona di Insa Badji daal na xamle ne rek luñ ci mën a nemmeeku mooy askan wi dañoo rek dajale ay factures yu bëri yi nga xam ne nii jotuñu ko fay bu weesoo loolu nag moom mu ngay ñaawlo itamit ñàkkum waxtaan gi nga xam ne dox na si diggante ñoom liggéeykat yi ak askan ba yeewoo ca gox ba lajjiteef ba yi tamit nangu na ko Insa Badji ñu teewlu ko ba tey ak Amady Khalil Diémé. Asifor Dokubano canalisation bi ça fait presque 34 wala 37 ans c'est pas des tubes en plastique c'est des tubes en fer qui sont censés se rouiller léegi boobu tube bi nga xam ne mu ngi si suuf pendant plus de 35 ans à Lille ñu ngi wut ay pexe avec CADES parce que ñoom ONG la ñu ngi wut ay pexe pour ñu vérifier canalisation Dokubano l'ensemble de la canalisation Dokubano boobu la ñu bëgg a tàpp beesalaat bu ñu ko beesalaatee rek ndox du tilim mais dañu obligé def ak loolu parce que amuñu moyen bu ñu am les moyens on est obligé ñoom nañu dimbale pour lii dugg si suñu kees ndox bi du manqué. lu ñu bëgg a def mooy dañuy convoquer assemblée générale woo ñëpp pour ñu ñëw ñu wax leen moo au Kubano te la fédération li ma lay wax nii ñii waa Kubano ñekk ñoo manifester. dama leer nañ waa Kubano ñoo manifester xàccul nekkuñu fi tapilaan nekkuñu fi te waa Kubano ñoo moom 4 millions 700 et quelques mille lii du yoon mais le social bi moo ñu rek comme li ma la wax li alit bu ñu ñëw ni ma jox leen kayit bi pour ñu xool village de Kubano lu ñu yor fat bu ñu jotoon kayit bi du ñu wax mais encore une fois dañuy doo ak sérénité Kanoulayes amuñu violence. ñu daal di wax nag ca la xew ca diwaanub Tëngéej ca di ñàkkum deret yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci bànqaas yi nga xam ne fa la ñuy denc di ay poche de sang yi ñuy denc ci lu mel ni centre de transfusion sanguine di tamit noonu la fa demee situation bi leen nag daal di jaaxal loolu autorité sanitaire yi fa bawoo tax nag ca hôpital ba daal di nañoo jota sàkku ci askan wi ñu dem may deret ndax loolu dafay bokk ci li sauver ay bakken ci Najib Sagna. hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej fu mu nekk ni deret bëriwu fa comme tamit si centre de transfusion sanguine bu nekk tamit Dakar mu tax nag fii si Rufisque directeur bu bees bi jël na ay matuwaay pour mën a jàppale pour mën a régler situation bi te réglaale tamit situation bu nekk si hôpitalu bu nekk bi ak centre de transfusion sanguine. jafe-jafe yooyu ñu am moo ñu poussé ñu organiser journée bi saa ñu soxlaa sang dañuy dem ci centre national de transfusion sanguine demander leen ay poche waaye fi mu ne nii centre national de transfusion sanguine ñàkk amatul poche moo tax ñun pour marquer suñu contribution ci effort boobu ñu collecte bi ñu organiser journée bi pour apporter suñu liggéey ci mbir mi indi ci suñu loxo. waaw di leen ñaax rek ni occasion bu mel nii ñu di ko saxal
ñaan population yëpp ñuy dem de temps en temps ci hôpitaux yi wala centre national de transfusion sanguine di may deret parce que deret dafa manqué bi Covid 19 bi commencé ba léegi nit ñi dematuñ ci banque de sang yi may deret loolu moo ñu motiver ñun ñu organiser journée collecte de sang bi. hôpital Youssou Mbargane Diop nekk na hôpital de référence koo xam ne ni képp ko am problème bu jógee si localité yu bëri fi ngay jaar pour mën a dem Dakar wala mën a faju ji. loolu nag tax na ba directeur hôpital Youssou Mbargane Diop si kàddu mu jël laaj na képp ku nekk fii si Tëngéej wala lu ko wër ñu mën a ñëw jàppale centre de transfusion sanguine pour que deret mën a doy pour que ñu mën a faj ñëpp ñoo xam ne ni dañu nekk si ay besoins fii si Rufisque nañu Sagna télévision Walfadjri. Najib Sagna ñu daal di waxtaanee nag diini ak téeméer ak ñeent fukk ak benn édition bu appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi ci noonu yi tamit niki ci samedi dikk ci dimanche gi jàpp altine yemook fukki fan ak juróom ci weeru mars ki nga xam ne moom moo di taaw ci xalif général Seydina Mandione Laye Thiaw daal dinaa sàkku nag ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di taalibe yi ñu daal di nag yegsi ca jàmmalaay daal di màggal bëccëg bu tedd boobule waaye tamit sàkku ñëpp daal di respecté mesure barrière takku masque yeeg yi ni mel ngir rek dakkal law doomu jàngoro ji ñu teewlu ko moom Seydina Mandione Laye Thiaw ak Mamou Diaby Gassama. muy pandémie bi nga xam te ni que ni moo fi ne sonal àddina bi yëpp loolu moo tax ñu ni woon foofu appel am njaboot gaa ngi ci fu nekk ci localité yi ak ci àddina bi ñu ngi wàcc ay kamil ñu ngay def ay ñaan di ñaanal Sénégal di ñaanal àddina bi yëpp. suñu fan bu njëkk bi am na solo lool waaye ñaareelu fan bi moom mooy bés bi nga xam te ni que ni fa la yonent bi yàlla bii Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam fii ci Yoff ci tund yi la taxawoon ni ajibu daaye la yaa ma'saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum woote boobu nag dafa am solo ndax woote boobu moo tax tey jii der bu ñuul tey jii su ma yeboo ni ci lañu leen affranchiroon ndax ci lañu daggoon seen mbuumu jaam damay wax ni que ni bés boobu bés gënu ko màgg ci noonu kon nag fu waaye ne fexeel altine ji ci bëccëg ñëpp daje ci Yoff yoor boobu lu am solo la ci taarixu Seydina Limaamu kon nag du ab sëriñ du ab taalibe amul ci kenn ku leen mën a wax ni que ni bu leen ñëw ci yoor boobu kon nañ ñëpp préparé fekk nu jàmbalaay insha allah kuy ñëwit na nga bàyyi xel ci li nga xam te ni que ni moo fi xew mooy mbas mi li ci kilifa sanitaire yi wax nañ ci góorgóorlu def ci sunu kemtalaayu kattan lépp lu ñu ci wax dañu ko jëfe lépp lu ñu ci tere nanu ko bàyyi. ñu génnee ci appel bi dinañ ci commencer liggéey muy le pèlerinage de Ngadiaga xam ngeen ni que ni événement bu am solo la ci taarixu Seydina Limaamu mu nekk événement bu am solo ci Laayeen yi ñu fay damit at mu jot muy drainer lu ëpp million nit doomu aadama kon nag dafa jar ñu xoolaat ko càmbar ko waxtaan ci ba xool ndax lañu koy mën a defee. kilifa diine yi tamit ñu ngay wéy di àddu ci li nga xam ne moo fi xewoon ci fan yi ñu génn ci réew Sénégal gannaaw émeutes yi nga xam ne nii faat na lu toll ci fukk ak lu teg ci ay doomi aadama liñ ci mën a jàpp nag mooy Seydina Mandione Laye Thiaw di rek taaw ci xalifa général njabootu Laayeen yéy na ca yàb bi ne nag faaw rek ñu teg ab kuréel goo xamante ni conseil ab kuréel boo xam ne nii conseil supérieur islamique lay doon bu ko defee ñu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu crise yi waaye tamit diine gën a am dayo ci réew mi ndax bi mbir ma amee yi tamit dox nañ ci seenu tànk ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñoo di jàngu bi ngir Sénégal dal degs fii ñu teeluwaat ko ba tey ak Mamou Diaby Gassama. muy sunu réew mi dafa am spécificité boo xamante ni que ni kenn mënu koo dindi mooy kilifa diine yi dañu am baat am solo ci réew mi ndax kilifa diine yi gu nekk tey jii soo xoolee coow li mu bari kenn ku ci nekk sa njaboot ci biir te kenn ku ci nekk aussi soo ne woon sa njaboot toogal fi nga war a toog mu toog fa kon ñooñu war nañ leen bàyyi xel. kon nag ñooñu suñu leen joxee cër bu ñu leen war a jox teg leen fi ñu war a teg
ñuy waxtaan ak njaboot gi di diisoo ak njaboot gi am naa yaakaar ni dinañu mën a anticiper ci conflit yu bari. loolu nag ça m'amène à dire que ni jot na pour que réew mi am ce qu'on peut appeler un conseil supérieur islamique. réew nag su dee réewum jullit yi war nañu am leur mot à dire sur le bon fonctionnement de la cité te loolu defe naa kilifa diine yi wane nañ ko. jot na tey ji kilifam réew mi ngok ñu daal di àddu leneen ci xibaar yi bokk na ci nag gannaaw bi ñu toogee ñaari weer yoo xam ne nii bër nañ ko ci rek aaye gi nga xam ne ni état bu Sénégal aaye na ko ngir rek ñu daal di amal seen i marché luuma ñoom nag dooraat nañu seen liggéey xëy bu fekkente ne amul benn këyit buy firndeel ne war nañoo dooraat marché luuma yi waaye jàpp nañ ne bu ñu yégalee couvre-feu bi rek war nañoo mën a ñoom itamit fësal seen liggéey ñoom ñi nekkee ca Liberté 6 muy marché samedi bi jot nañoo waxtaan ak ñoom marchand ambulant yi nag méttul nañu bu baax a baax toog gi ñu toog liggéeyu ñu am ci jafe-jafe ñu teewlu ci Njàkke Mbay. tëj bi ñu tëjoon marché luuma yi ngir xeex coronavirus doonoon na lu metti loolu ginnaaw ñaari weer yi ñu amalul seen liggéey jaaykat yi nekk marché Liberté 6 tàmbaliwaat nañ. oyofal na parce que couvre-feu la indi woon boole ko benn décret boo xam ne mooy tere marché luuma yi tere ngeen di tere ceeb di tere yëpp donc dégg nañu ñu ne na nooy kon ñu dem ñu ñëw rek mu bàyyi ñu liggéey na nooy rek. Fallou di jaaykatu dàll di ñu xamal ne li ñu jëlee couvre-feu bi ci juróom-ñeenti waxtu moo leen yokk gën a dimbali. mais bu ñu sañoon daal bu ñuy arrêté suñuy activité ñun ñu xool ci condition yi ñu koy arrêté ndax ay père de famille lañ ay soutien de famille lañ am na si ñoo xamante ni seen responsabilité mënuñu ko expliquer nit kon boo xëyee tere ko activité am te jàppaloo ko si dara day metti mais nag comme ñun ay jullit lañ lu ñu dal dañu koy daal lii la yàlla dogal. mais nag war nañu xalaat bu baax a baax daal. donte bég na ci li ñu tàmbaliwaat xëy góor si di ñu xamal ne autorité yi ñoo leen war a bàyyi xel balaa ñoo jëlati yenn matukaay yi. maanaam deuxième vague première vague bi ak deuxième vague bi yëpp dañoo toogloo boobaa nekk na ay 3 mois wala sax lépp ko toog nañ di xaar booba léegi tamit marché bi arrêté ñu si bëri ku mel ne man ak keneen danoo dem en chômage toog nag xaar respecté décision bi ba ne ni tey leen commencé waat. ñu tere woon leen jaay ba ñaareelu vague mbas mi tàmbale woon ak léegi marché samedi ubbi waat na ay buntam ginnaaw bi ñu indee ak coppite ci couvre-feu bi leen doon gàllankoor tax na ñu nokkiwaat bu baax. Njàkke Mbay loolee sax moo daal di ndar képpee pàcc gu njëkk ne si ñu bi ñaareelu pàcc gi doore ko nag ci li xëcc yéeni kaay xëy fësal dañu koy doxee ak Walf Quotidien mi daal di xëy fësal ci xëtam nataalu Thione Ballago Seck mu xam ne nag Thione Seck wujj na boroomam gannaaw ba mu làqee juróom-benn fukki at ak juróom-benn